côté mom bour ala jam'ihim ci bolé sen ila yashaa dem sob nako qadirun ajhatan lam wala nga ne wax wo ci te mom qadirun ajhatan lam ala jam'ihim ci bolé sen ila yashaa dem sob nako waxtu wu ko sobé rek man na bolé mbindef yoy yeb ñu dajé ci kanam wa ma asabakum lu jotna mu len min musibatin ci musiba bima kasabat nek na ci la fagu nako ay dikum ay loxo sen lepp lu len jot ci musiba rek na ngeen xamne yena ko fagul sen bop waya foute dana mu jegalen ak an kaseerin ci lu bari bakati lepp lo xamne li dal na jaam ci adina rawatina ab julit na xamne pagu tefa bopam la te yalla beug nako ko hisabe ñu ne nak jami yalla yu sel yi nga xamne ñom dañu jël seen mbir yépp joyal ko ci yalla ñoy ay wal yu yalla yu sel te ñoñu yalla dana len di nat kon nat bobu nu muy deme ndax nat bi yalla ay nat julit bi nga xamne moy nako xamnañ ne nat boba da fay kafara ci julit bi ay bakata waye bu deme ni anbiya u yek awliya u yek salihin nat yi len yalla ay nat nak kon mom fu muy teud ak lu deme ni ndaw yi nga xamne togaguñ len jëf ak dof yi nga xamne ñomi togguñ len jëf ndax togg jëf mu ngi aju ci xel te ñom amuñ xel ñoñu ñepp nak bon kon natu yeleen di dal kon lu ko waral gannaaw ñom fagguñ taguteef gu waral yalla tek leen natu yoyu pour ngir kafara leen ko ay bakka ñu ne bu fekke ni ki jami yalla yu sel yi la yalla dana leen tek ay natu ngir yekete ko seen maqam ndax amna hadith bu wax ne yalla dana bëgg degg binnik jaamam bum sopp mu di ko ho di wax ya rabbi ba taxna dana ko tek natu pour jaam bobale muy degg ci mom muy binni di ko fateliku di ko wo te natu yoyene da fay yekati sen maqama ëlëk fuñ sen maqama manona tollu ci maqamay aljanna yalla dana len ko yekatil mu gëna ko ñu ne lolou moy ci haqi wali ni ci haqi ndaw yi nga xamne nak togguñ len jëf ñu ne lolou itam yalla daf koy yëkëté daf koy kafaralé seeni wajjut seeni bakkar ñi amul xel itam dañuy mbir moma nga xamne ñom amuñ ben toggef bu len war momit yalla daf koy yëkëtilé ay wajjuram wala seeni jéggañalé ñu kafaralé len ko seen bakkar kon nak lepp lo xamna li doom adama ji dal na ci ko muy natu na xamne pagutefam bopam la bum def te yalla neena jéggelé na lu bari ba muy laata tégué natu boba wama antum tadeed yeen heferi makkay bi mu'jizina ngeen di way faat yalla ci daw muna leena daw mukk nak baraw yalla fi lard ci souf muna leena fat yalla ci souf kon nak ci kanamam rawatina wa malakum dad nek ñeelen min dunillahi kudud yalla min waliin ci aji mengo joj dana mengo sen bir wala nasirin du ciagen aji jajal mbugal wa min ayatihi bok na ci kawte fi yalla yi al jawari gal ya di way daw fil bahri ci geej gal yi nga xamne yen ak leena gis ñoy daw ci bir geej kal a'lami di naka ay doj yu koy ya ngi leen di seen moy manduwar yu mag yi nga xamne dañuy nekk ci kaw geej yi nga di leen seen fogg ne ay montagne lañ yu nekk ci bir geej ndax ruwe in yasha ndem soop nako yuskini mu dalal ariyah ngalaw ya ndax am bu nexe yalla ngalaw yoyu nga xamne ñoy yobbu gal gogu ndax lu jitu ñuy fet bu xaar bi nga xamne moy dawal gal yi legi ci bir geej te duñ soxla ngalaw lu jitu ñuy fent lolu gal yaangi doon daw ci seen maw yi lañuy yëkëti
buñ ko yëkëté malaan moomu ci def ngalaw li diko pousse muy yobale gal yalla né nak bu ko nexé mu téy ngalaw li dotu upp bu té bu téy ngalaw li huppatut gal ga dotu joggé fam nékkon fa lay taxaw fa yalla na té ñuy mujj rawaki di way sax ala wahri ci koom bu ko defé nak ñu sax taxaw ben barab dotuñ dem kon kay gal yi ak likoy doxal yalla moy kiko indi inna fi dhalika naka ajnaka la ci lol la ayatin taktal yu taktale wet ak bur li kulli sabarin yal bepp muña kon shakurin kudi santa kon teewal ak borom lolou kep ko xamne yaangi muñ tay sante sa teewal ak borom kem tan nga ca ñeal neena bu ko nexé mu dalal ngalaw yi gal gi taxaw dootu dem aw yubiquhunna ikamu kharak len sax bima kasabu ca sabab si lañu faggu ci bakkar mu nek bañ dugg ci gal yi mu indi ngalaw yu di ngalaw yu mag yoyu mu ñew li labal gal wa ya'fu dara mu jéggelé ba tay day an kaseerin ci lu bari ndaxam ba legi tay yalla mu ngi jéggelé lu bare bare wa ya'lamu dana muqam wa ya'lamu dana muqam nga xamne yu jadiluna dana ñu dagge fi ayatina ci alquran sun ma lahum deddi nek ñeel len min mahisin ci braway ñom ñoñu amuñ fenn fo xamne man nañ fa jaar ba mëna daw baraw fama utitum lu joxef na len ko min shay'in ci lef ci yobali hadina yi famata'ul hayati dunya kon yobala hadina bi lela wama indallahi wa ayla nek na fa yalla ci ab yor khairun mo gan wa abqate mo gëna dess lil ladina ñeal na ñaña nga xamne nak amanu gëm nañu wa yatawakkaluna tadanu wakilu ala rabbihim ci borom seen wal ladina ñaña nga xamne yitteni bona danañu te kaba'ir al ismi way maggi bakkat wal fawahisha ak way ñaaw ya wala ñu ne moy njaalo ya wa idha ma ghadibu namar nañhum ñom yaghfiruna dañu jéggelé ak ñi nga xamné waxtu wo xamé né bi mer nañ ñom dañu jéggelé ca gannaaw mer momale wal ladina ak ñaña nga xamné istajabuhu yunañ li rabbihim ñeal borom seen wa aqamu tañu taxawal as-salata julli juroom wa amruhum tambit seen shura di sola baynahum digante seen وينفقون تدنا يدند لهم مما رزقناهم كلن لن ورسقل لهم وخنا وإذا ما غضبوهم يغفرون نيو نيغا خامن بون لين توني با مير لولن دانيو جيغال واخون نان ديمب شي مير ني وقت و خامي ني ياغي نيك شي مير تا فك لا ياغي تاخاو نغا توك بو فك ياغي توك نغا تد bu fekke ne ki ñaar yoy yep def nga ko te dañut na nga joge fa nga mere won dem ba sa xol fiix nga do ci addis mune mer nak ñaar la mer mo xamne dañ la togn yow ci sa jëmmi bop lolu man nga ko jéggelé waye bép mer nak bo xamne dañu xotti hurumi yalla koku nak amut benn julit bo xamne bi war na ko noppalé wala mu jéggelé ko kon nak la war ci lola bu fekke dañu xoti hurum yalla kon la war ci lola moy mer ak defante ak borom mune meritam ndaxam danañ la togn yow ci sa bop sax nga mer ndax imam shafi'i wax na ne man ustughdiba falam yaghdib fa huwa himar kuñ merlo te mero na la wor ne yow mbam way kat bi wax na ne ila qila hilmun qul falil hilmi mawdi'un wa hilmul fata fi ghayri mawdi'ihi jahlu waxtu wuñ waxe lewet nak ñaka mer a mune na nga xamne lewet nak amna barab amna fu mu wara yeb boko jegge nak ba lewet fo xamne wara to fo wara fo na lewet na la wor ne yow da nga riir xamoo dara dof ndax
amna lo xamne wëccu ko ci gor li wolof di wax yabel lay firi waxtu bo xamé né bi nak dafa dem bay bëgg niru yabel kon nga woné né mer nga fajj sa mer bu boba da fay dal di jaar walawina ak ñaña mu ngi len di tag batay de melo ci melo julit ñu gën batay mom lañu yalla wax walawina ak ñaña nga xamne ila asabahum lam jotna len al baghyu togn hum ñom yantasiruna danañu fayu ndaxam do na wax legi jéggelé waye itam moy sédélé giñ sédélé legi ak ñi nga xamne waxtu wo xamé né bi togn ñew na dal ci seen koor rek ñom danañ fayu ndax fayu gogo ñu def kat toñuñ ci ñom dañ leena def rek lu melni dañu delo lu melni lañ leen def wajzaa'u sayyi'atin ayak ñaawteef sayyi'atun ñaawteef la misluha budi kemam buñ la toñé nak ñaawteef ben buñ la def yow bul wax ne man nga fayu am nga doole ba da nga koy fay ñaar dedet gis nga alquran mu ngi jangale manu batay buñ la defé ben dal boy fayeku defal ben bu melni mom faman afa ku jegalena mun ak ci ka ko toy wa aslahatam hewenal dine fa ajruhu abyalam ala allah warna yalla ko xamne ki nak togn nañ la yalla wax na la ne am nga sañ sañ ci fayu fayu wo ba nopi nga jéggelé gannaaw bo jéggelé itam nga hewenal mu ne ko ko kon yolam war na yalla innahu nak mom bu ko wena la yuhibbu dum yol az-zalimin way togn yalla nak ñi nga xamne ñoy togn yalla bëggut leen wala yalla du leen yol dulen jox pay gu bax faula wala man intasara ka fayuna munak ba'da zulmihi ca gannaaw ak toñam ki nga xamne fayuna gannaaw buñ ko toñe faulaika ñoñele gay ma alehim de di war len min sabilin ci bakkat kiñ toñ mu fayu de amut ben bakkat bu ko ci war ndax dañ ko jëf jëf mu fayu jëf jojoñu ko jëf innama sabilu nak bakkat bakay ala alladheena warna ci ñaña nga xamne yazlimuna danañu togn annasa nit ña wayabghuna tanuy sakku fil ard ci suuf bi ghayri haqqi ci lu deug ci may yalla ñi nga xamne ñi kay ñoy ñom la bakkat bi war moy ñi togn nit ñi ba nopi tay jëf ci suuf jëf jo xamne juur jëfi deug ci may yalla ak togn ulaika ñoñale gay lahum warna ci ñom adabun mugal alimun mudi borom ak metital wala man sabara ka muñ nam wa ghafaratam jegele in dalika nakalu lil min azmi al-umur bokna ci dogu mbir ye jëm ci mo gis nga yalla joxna julit bi haqq ci ne buñ ko toñe bu bëgge fayu na fayu waye mu ngi denk julit bi itam ne ko wajza'u sayyi'atin sayyi'atun misla payak lu bon kat ben lu bon rek lay do buñ wax ne def nga ma ben ñaar la lay def lu melni li arab yi wax ne bo ma natale ci andar ma natal la ñaari andar ci to kon nak mu ne du non waye nak bu fekke ni ki togn nañ la lu melni lañ la togné nga dello ko fayu mu ne lolo bakkat waru ci waye nak mu ne bo muñé lolo bokku na ci dogu mbir kon muñ gi moy li gënal borom bi waman yudlil li kureral nako allah yalla fama lahu deddi nek ñeyal ko min waliyin aji mengo joj dana mengo miram min ba'dihi ci gannaaw yalla gannaaw bu yalla wacce koko nak koko nako wor ne amut kenen ku ko meuna mengo kudut mom wa taraji sanga az-zalimin way togn la mara aw bañu gisé al-adhab mbugal ma yaquluna danañu waxal ila mar hal min sabil ndax amna yoon ila maradin jëm ci delu way jëm ci adina ndax ñu mëna
dem nak gamat nak yonentou bi sallallahu alaihi wasallam gam alquran wa tarahum jisangalen yu'raduna defi garal len alayha ci safara gis nga len nak yalla ng len di garal ci safara suba ak ngor annaru yu'raduna alayha ghuluwan wa 'ashiyan lañu waxon ci lewe khashi'ina bir muñ di way ragal ñu nga ragal ñu nga torox mina zulli ci torox talega yanzuruna dana ñu set min tarfin ci petit bat khafiyin budi aji nebu buñuy xol sax ñemu ñu xol bu baax ci sen petit bat yi lañuy yurndo di xol safara ci ndax jégué nañ ko wala jégué wuñ ko wa qalat wa alladheena ñaña nga xamne amanu gem nañu innal khasirina naka way perte ña tay ladina ñoo di ñaña nga xamne khasiru perte nañ anfusum bop sen wa alihim ak ñoñ sen yowmal qiyamati ci pencam yalla deug deug dal perte moy ki nga xamne tay perte nga sa bop ak sa njabo ala deug inna zalimina naka way togna te moy hefar ya fi adabin ajnak lañ ci mbugal muqimin mudi aji sax ci ñoom wama kana nekut lahum ñeelen min awliya ci way dimbele yoy dinañu yansurunahum dinañu dimbele len min dunillahi kudud yalla wama kana nekut lahum ñeelen min awliya ci way mengo yansurunahum yoy dinañu dimbele len min dunillahi kudud yalla waman yudlil kureeral nako allah yalla fama lahu deddi nek ñeel ko min sabilin ci yoon wu jëm ci mucc amul benn yoon bo xamne dana ca mëna jaar jëm ci mucc wala mu jëm ci aljanna istajibu huyulen di rabbikum ñeel borom seen wu waxtu wu yalla hoté na ngeen huyu hoté yalla min qabli an yati ci ñeek bu dikkat yawmun bes te moy pencham yalla la maradda de dak delo lahu ñeel ko min allah ci yalla nga xamne amul dara lu ko mëna delo ci yalla malakum de di nek ñeelen min maljain ci tap way bob da ngeen laqku ca yawma idin besab kero wa malakum te de di nek ñeelen min nakirin aji terel mbugal wala aji mim ay bakkat sen amulen nu ngeen malakum de di nek ñeelen min nakirin ci weddi weddi ga nga xamne yeenan ko mi non ci adina dotu len ko meuna def fi fa ina aradun dem de di nañ nak walis wuyu ote bi fama arsalnaka ñun de yonni huñ la hafizan ngay aji wattu alayhim ci ñoom man kat yebaluma la ngir nga wattu nak seeni jëf ak di sam li ñuy def ak li ñuy bay in alayka de di war la illa al balagh na rek jotal li ñu lay wax dal jotal rek mo la ci war li ci dess nak man yalla man nga koy wëcce wama wa innaka nun yalla ila alaqna dem masal nan al insana nit minna tukke fi ñun rahmatan yermande muy xewal niki kom ak ak wer farihamu bege bi ha ca xewal gogale wa in tusibhum way ndem jot na len sayyi'atun bala bima qaddamat ca sabab si da jital nako ay diim ay loxo sen fa innal insana nak bi far kafurun wedi ha kon na xewal waxtu lolu amé nak dom adama wedi ha kon la ak xewal lillahi ajnak la sax ñeal yalla mulku samawati ngur ak asamani juroom ñaar wal ardi ak sufi juroom ñaar asamani juroom ñaar sen ak ngur man yalla mako mom sufi juroom ñaar itam naka non yakhluqu dana mu bind ma yasha'u lu ko so yalla moy bind lu ko neex yahabu dana mu may liman yasha'u ñeal ku ko so inasan aw jigen dana jël ku ko neex may ko ay doom te doom ya yep jigen lay doom wayahabu dana mu may liman yasha'u ñeel ku ko soob az-zukura doom yu goor ya aw yuzawijuhum ike mu qetalalen zukranan ay goor wa inasan ak jigen wala mu qetalé doom yam lay jox muy ay goor ak jigen wayaj'alu dana mu defitam man yasha'u ku ko soob aqiman muy aji jirmel te du jur yalla mo bind minde fi ni la len bindé néna moy maye doom yi ku ko neex mo di la may ay doom yi jigen kessé gis nañ ko ci jigen ni gis nañ ko ci goor ni ku ko neex itam mo may la ay doomi goor yi kessé loolu itam gis nañ ko bu ko neexé itam mu jaxassel la ay goor ak ci jigen
lolou itam gis nañ ko mune ku ko neexit dana ko def mu jermel yonnati bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne gep goor yalla natto la dila jox ay dom yu jigeni kesse nga sante yalla ci lola rafetal senab ya yar len yari dine teral len ba sey lolé mune luddul da nga ñew yowmal qiyamah fekk ñoñu la dana nek pak sa digënté ak safara mune nak bi yalla di tuddu limuy may nit ñi dafa wax ne yahabu liman yasha'u inasa jigen la ñëk tuddu motax yonnati bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne jëpp jigen juy taaw té taaw lo doom bu jigen nañ xamné jigen ju am gaaf bu baax la ko am jigen bu am gaaf bu baax mune danay tawlo dombu jigen ndax jigen la ñëk tuddu dara tuddu goor ñi mune lolu dana ko def ku ko neex itam mu def la nga jërmel baña am dom kon nak li ci nek lepp yalla moy kiko def innahu naka mom bur kowena alimun aji khamlamu qadirun alimun aji khamlamu la dana mu bind ko qadirun aji hatallamu ci lu ko neex wama kana nekut nak li basharin ñeel dom adama an yukallimahu ci bu waxeat ko allahu yalla illa wahyan dara ci woyu yalla nak neena amut ben nit bo xamne dana wax ak mom lumay ci woyu na xam terewul moñu wax ne wa kallama allahu musa takliman yalla waxena musa ak waxe waye waxe gogo it ci gannaaw ki day la ndax waxna aw min wara'i hijabin wala ci gannaaw hijab niki muko defewon ak musa muy deg wax jotté jissuko aw yursila ika mu yonni rasulan yonent te moy malaaka wala moy jibril wala yalla yonni malaaka bo xamne dana ñew wacce wayu gogale ci yonent bobale bi iznihi ci ndigalam fayuhi tamu wayu bi iznihi ci ndigalam ma yashaul musab bu ko defé mu wacce wayu gi ci ndigalal yalla wax ca yalla wax ca luko so innahu naka mom bur kawena aliyun aji kawelamu walis melaw ñuñ sos ñi hakimun ko xereñ lamu ci jeftefa wa kadhalika kam niñu waye li jëm ci yow wala nik ñu wayo jëm ci ñila jitu won ci yonenti aw hayna lañu wayo ilayka mu jëm ci yow muhammad sallallahu alayhi wasallam ruhan moy alquran gis nga fofu alquran tudde nañ ko ruhu min amrina mu tukke ci ndigal sunu ma kunta nekul won tadri di qab mal kitabu luy alquran alquran bima koy latte wacce ci yow dara nga ci xamuton wala liman du ciagen gem yalla itam xamoko walakin waylu fi nek jaalnahu def nañ ko mom alquran ji nooran mu dig leer nahdi danañu jubal bihi ci mom man nashaa kun so min ibadina ci jam sun wa innaka tanaka yow yonnati bi sallallahu alayka wa sallam la tahdi da nga juble moy ila siratin jam ci yon mustaqimin wudi aji jub yalla waxna yonnati bi fi nako da nga juble jam ci yonu jub juble jam ci yonu jub nak yonnati bi ak wade kat ye ak borom xam xam yi wote yeb dug nañ ci lol waye nak bind jub ci xolab jam lolou mom yalla rek moy kiko man Siratullahi yonu yalla ladhi yalla mi nga xamne lahu ajnak la ñeexal ko ma fi samawati la nek na mu ci asamani juroom ñaar wa ma fi lardi ak la nek na ci suufi juroom ñaar ci momel ak ak mbind ak ak njaam ala deug al umur midiye yep tasiru dana mu mujju ila allah jam ci yalla wala ala deug tasiru dana mujju al umur mbiriya ila allah jam ci yalla mbir yep dana mujju dalu ci borom bi baat la bo xamne baat bu mag la wax nañ ne gis nañ lak go am ab kamil lak ca waye kamil ba lepp lak na bam def baat yi ala ila allah tasiru al umur mom lak gis nañ kamil bo xamne itam borom daf ko amé won nek ci gal di tukki gal galap
gannaaw boo xamee ne bi suqali nañ ko ba jël kaamil ba kaamil ba lépp far na bam des ala ilallahi tasirul umur. Suratu zuxruf izaru zuxruf makkiyatun ko jog makkal wakila waxeef na illa wasalman arsalna laaya tisun juróom ñeenant la wa samaanuuna ak juróom ñett fukk aayatan ci laaya. Bismillah sos na ma wax sama ci tudd turu buur arrahmani ka di aji xéewal mbinafoon yëpp ci addunia rahimi ka di aji xéewal jullit daal ci alaxira xaamim xaamim allahu yàlla aalamu mooy aji xam bi moraadihi ci luñ namam bihi ci xaamim xaamim yàlla moo xam lim ci nam wal kitaabi waaye géñe na ma alquran almubini ba di aji bit mu ngi gën ci alquran ne innaa naka nun jaalnaahu def nanu ko quranan muy alquran arabiyan judi ko jug yaaram géñ na ne yàlla def na ko muy alquran joo xam ne ko jug yaaram na laallakum ndaxtale yéen ñooñ màkka taqiluuna ngeen xelu bëkk ba mën a dégg ay maana wa innahu naka moom téere bii luñ saxal la fi ummil kitaabi ca nday téere yi te mooy lawil mahfuz ladey naa fa nun yàlla la aliyun aji kawe la mu xakimun aji xereñ la mu yàlla saxal na téere bii ci ummul kitaab fa moom te téere bii lu kawe la moo kawe téere yépp ya ko jiitu woon xakimun borom luñ xereñe la afa nadribu ndax dananu jàpp ankumul ci yéen zikra waat ga safxan ak jàpp ndax da ngeen a bëgg nag ñun ñu jàpp nag bañ leen a waxati dara in kuntum dem nekk ngeen xaw man di aw nit musrifiina yu di way jéggi dayo ci bokkaale ndax seen bokkaale gu jéggi dayo gi ndax dafa tax ngeen bëgg yàllaakam yonantam noppi ci yéen bañ leen a waxeeti bañatee wax dara lu aju ci yéen waaye yàllaakam yonantam duñ def loolu. Wa kam arsalna bari na bu ñu yónnee min nabiyin ci bi yonent fi la walina ci ñu njëkk ña wa ma yaatihim te nag dikkadul leen min nabiyin ci bi yonent illa kaanu ndare nekkoon nañ yastahziuna di yëji ko bihi ci moom illa kaanu ndare nekk nañ yastahziuna di yëji bihi ci moom fa ahlak naa te ñu xalak nag ashadda gën jaa dëgër minhum ci ñoom nga xam ne ñoo leen gën a dëgër ñoom waa Quraysh yi ñuy barcan ci doole ndax ñoom niti aat ña ak ña leen jiitu woon ñoo hëppoon doole ñooñ màkka ñii wa madaa wéy na nag ci laay yi romboon masalu la walina misaalam ñu njëkk ña seen melo ci alak dañ leen alak ak nañ mujjoon loolu wax nañ ko ba noppi ñoom dégg nañ ko wala insaal doom wallahi dem laaj nga leen man xalaqa ana kana bind asamaawaati asamaan yi juróom ñaar wal arda ak suuf yi juróom ñaar la yaquulun naqal nañoo wax ne xalaqahunna bind na leen al azizu aji not ja ci nguuram al alimu ka di aji xam ay mbindeefam lali mooy buur bi nga xam ne jaala def na mu lakum ñeel leen al arda suuf mihaadan mudib lal mooy ki nga xam ne defal na leen suuf mudib lal wa jaala dem def lakum ñeel leen fiha ci suuf subula ni yoon laallakum ndaxte lee yen tahtaduuna ngeen jub jëm ci seen i jublu ci seen i tukki wala yi mooy buur ba nga xam ne nazala wàcc na min asamaayi tukkee ci asamaan maa anab taw bi qadarin ci kemb seen haajo man yàlla maa wàcc taw bi mu jógee asamaan ci kemb seen haajo fa ansharnaa tañ wesaare bii ci moom baldata wala fa ansharnaa tañ dundal bii ci moom baldatan ab dëkk maytan bu di aji dee kazalika kem niñ dekkalee suuf soosu ci taw boobu gannaaw bum deeyee tuxrajuuna la dee fi génnee leen ngeen tukkee ci seen i bàmmeel mbir mu ngeen di way dund huwa moom buur wala di buur ba nga xam ne xalaqa bind na mu al azwaaja xeet ya kullaha yépp seen yàlla mooy ki nga xam ne moo bind xeet yépp wa jaala tam def
lakum ñeelen min al fulki ci gaali wal an'ami ak jurikat yi ma tarkabuna la da ngeen war ko mu defalal len nak ci gaali ak jurikat yi lu ngeen mëna war li tastawu ngit na ngeen hemo ala zuhurihi ci gannaaw seen summa tazkuru top ngeen fatliku ni'mata rabbikum qawl ak borom seen idha stawaytum dam hemo ngeen alayhi ca kaw yoyele wa taqulu ta ngeen wax subhanalladhi tudduna ma selak nga xamne sakhara tagadna lana ñeelnu hada lile wama kunna ta nekku ñoon muqrinina di way hatan lahu ci mom te ñun kat amu ñoon ben katan bo xamne li mën nañ ko ca def wa inna nakun ila rabbina jam ci borom lamun qalibuna way soppe ko lañ ila rabbina jam ci borom sun yalla wax na ne moñu tagatal yoyu moñu tagatal juriket yi ak gal yi ak yi ñi wax mu wax ñu nak ne waxtu wuñ nekké ci seen ko bu yégué ba tém ci li ñi war nañ wax ne subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin bu ko defé lolu dana nek di sak waxtu wax nañ ne lepp lo xamné yang koy wax mo xam daaba la wala auto la mu wax ñu nak ne waxtu wuñ nekké ci seen ko bu yégué ba tém ci li ñi war nañ wax ne subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin bu ko defé lolu dana nek di sak waxtu wax nañ ne lepp lo xamné yang koy wax mo xam daaba la wala auto la wala gal wala avion la nga wax ne wa qala kabu fiha bismillah mujraha wa mustaha inna rabbi laghafurur rahim ben nga wax ne wama qadarullah haqq qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun nya nga jangalay ji tek ci saw da nga wacc ci jam kep ku ko warale rek da nga wacc ak jam waja'alu daf nañ lahu ñeal ko min ibadihi ci jamam juz'an ab qaj ñom nak ñom xefal yi jël nañ ab qaj ci jami yalla yi def ne ñom itam dañoo am cër niki yalla innal insana naka xetu nit la kafurun yudha kon la mubinun kudi aji bitak kefa doom adama dal weddi katab yalla la tamit takhala ndax jappana mimma yakhluqu cha la dana mubind mom yalla banatin ay dom yu jigen yalla nak lim bind lepp nim bare mo bind asaman ak suuf ak liñ lambo ci mbindes bind len yeen ñi diko weddi may len ay dom yu goor wala mu may len ay dom yu goor ak dom yu jigen mom yalla nak dara desewu ko nak mom dafa wara jago rek ay dom yu jigen rek la wara wa asfaakum tam selalal len tam jakle len bil banina ci dom yu goor wa idha bushira nam bigalefna ahaduhum kenn ci ñom bima daraba ca lamu def lirrahman ñeel ajiram je ki yalla masalan leep lim wax ne yalla dom yu jigen lañ am kep ku ñew nak ñu bëggal ko ci ne sa jabar wasina ngeenalum am yaangi tok di deglo la nga bëgg degg kay moy mu wax leen do ñu wax la ne dom ju goor la am buñ ne nak dom ju jigen la ñu ne jigen la wala mujju wajhu kanamam muswaddan di aji soppe ngir jaxare wa huwa ta mom kazimun aji wan la mu mer fekk mu nga mer lola ci hakki yaram yi nga xamne ñom dañ daan roy sen dom yu jigen waye nak ci hakki julit yi ci dess kay ñom dom ju jigen hagut metit wowo ci ñom borne awo man yeen ci aw ndax ka dana mu sosu fil hilyati ki takay wa huwa ta mom fil khisami ci qulu ghayru mubinin dum ajibidal man ta feñal aw na yalla daf ko def muy ko lott mom jigen ba nga xamne mun ta mat lumay dañ ko motli ak takay ci ta gannaaw buñ ko motli ak takay itam bu dara desut lumay mu ngi wax wala mu ngi xulo mun ta bidal sax aw layam
man ta dagyante ak ñi ñi kulok mom xamna bu ñepp ci ñom nak waja'alu daf lañ al malaikata malaika alladhina ñaña nga xamne hum ñom inda arrahman aji nek lañ fa borom ba ci daraja ibadu arrahman yahbi dafa bind ñaari riwaya la ñom ñinga xamne ñoy ibadu arrahman ñoy jami yalla yi inasan ñuy ay jigen waye inda arrahman nga jang nak ci warsh mune ñu def malaaka yi nga xamne ño nek fa borom ba nek gañ nek fa yalla duut nek ak bara nek ak daraja la moy nek ak daraja yalla jegal na len bopam waye yalla amut barab ba am ño xamne malaaka yo xamne dañuy nek fa mom mu am benen riwaya bu wax ne bobu mo gëna jégué manami moy ladina hum ibadur rahmani nga xamne waja'alu def nañ al malaikata malaika alladhina ñaña nga xamne hum ñom ibadur rahmani